xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Tine di ak personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu kuréel gi ñu dippee African Zoom Center démb ginnaaw ba Doudou Wade jëlee responsabilité boppam dem daal di uyu justice ci réewu Sénégal te ginnaaw li ni mel ñu daal di koy may akub liberté kii di Alioune Tine yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel kii di Alioune Tine ne lu leer ba am moom mooy que ne liberté d'expression ci réewu Sénégal xëy ñu rek mu daal di wàcc suñuy bët ne ay génération ak ay génération ñoom ñoo daal di xeex ba réewu Sénégal daal di nekk miroir de la démocratie ci Afrique de l'Ouest nee nag lu leer ba am moom mooy que ne jóg wax sa xalaat loolee du yoonu réewu Sénégal moom moo ko war a daal di lijjanti ne lu ñu war a waxtaanee la ndax ne ci réewu Sénégal ku nekk am na droit génn daal di défendre lu mu foog ne moom moo gën ci réew mi nee nag bu fekkee ni nit ki dafa andi ay argument te ay argument baaxul na nga andi ay contre argument bi dàq argument yooyee bu ko defee ñu jël idée bu gën daal di koy adopté ngir suñu réew ne réew boo xam ne démocratie dafay daal di dox ne ni ni mel la war a daal di mel nee nag moo ngi sàkku ci waa régime bu bees bi ngir ñu daal di bàyyi di jàpp ñu bëri ñoo xam ne ay opposant lañ ak ñoo xam ne ay journaliste lañ ne nañ daal di bàyyi poursuite yëpp yu ñu nam ma toppee kii di Doudou Wade daal di bàyyi kii di Pape Ngagne Ndiaye daal di bàyyi kii di Maïmouna Ndour Faye waaye tamit daal di bàyyi kii di Babacar Fall ne ñooñee kenn waru leen a topp ndax ne luñ leer ba am moom mooy que ne dañoo yëg seen kàddu daal di àddu jëmale ko ci ëtt politique bi wax ci seen xalaat te ne li ni mel yoonu réewu Sénégal terewu ko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.